yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. santaale itam le président de la République ci tànn gi mu tànn def ci Tivaouane autoroute à péage Dakar Tivaouane la ko ñu tàgg. Autoroute Dakar Tivaouane 61 kilomètres. Désormais on aura à partir de Tivaouane rallié sur Dakar pour 61 kilomètres. Alors que bu njëkkoon ñu ngi ko daan rallié à 92 kilomètres. waaye gars yi xoolaat leen loolu. gis nga Serigne Abdoul Aziz def ni ba doola rek mooy def luñ ko defal mu buux ay lexam ni daa ko yeyoo. waaye nit ku yiw bu ñu la defalee donte la sa waxteef donte la yaa ko moom waaye bokk na ci qualité wu nit ku yiw ñu defal la nga sant. On aura toujours à le remercier des largesses qu'il a fait pour Tivaouane et pour le calife général et pour sa communauté. loolu moo tax man dama leen di wax man li ma gëm man gëwuma lii xew ci réew mi nga xamante ni da ngay yegg ci sax ñu di la bundu xataal ci ay kàddoo ki position boo demee ba war a sant nit ku la defal yiw sax nga di ko wiiri wiiri man duma wiiri wiiri. Je parle li may wax rek laa baadoola rek mooy wiiri wiiri. non nous n'avons pas cette. gis nga Serigne Babacar daf ni bu la sa doom defalee santal baay bu defalee doom na doom sant doom bu defalee baay na baay sant taalibe bu defalee mbokkum taalibe na taalibe sant waaye président de la République bu defalee citoyen sénégalais war naa mën a sant dugal ko ci santu ay kilifa bu ko defee kon un peu foofu rek laa bëggoon xëy na yamale ko fa danañ amaat d'autres occasions de rencontre et incha allah de pourparler ñu waxaat teewaat jëm ci sunu nekkin incha allah ci réew mi waaye ñu sant ñëpp na. yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.